asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag Serigne bi dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci wàllum cat nan lay manifesté woo ci nit di leen wax nag bu ngeen bëggee jot sëñ bi numéro baa ngi noonu di daw ci suuf vidéo bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 sëñ bi ñoo ngi lay nuyu bisimilah. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin ginnaaw bañ leen sante bu baax wàllum cat nag mag ñi daan nañ ci joxe yu bari tey dina am yu ma ci maye lu bari sax dinaa ko ci maye te ku teewlu it di nga ci xam it am nga sens bu baax ndax dinaa ci maye it dinaa maye kaaraange ci cat waaw galang gu baax dinaa ko maye bi ma leen ci njëkk a mosal mooy rat ut leen ko waaw lii day maye day dindi cat waaye day ibbi wërsëg waaw day ibbi wërsëg te day dindi cat waaw kon képp ku ko jëfandikoo nii ma la ko wax di nga am wërsëgu yaatu ut leen sungufu rat ak sungufu dute wala boo mënuta am sunguf fi nga jënd xobu dute ak xobu rat boo demee ñi jaay garab dañ la koy jaay jëla ñaar yooyu nga boole ko nga baxal ko ba mu bax nga sangoo ko danga foog ni moom cat musulaa laal de te sa wërsëg dana ubbeeku ba mu jaaxal la mos xam waaw mos xam la tudd kay mos xam la waaw moom laa koy tuddee moom mos xam loolu day dindi cat ci saa si tey day ubbi wërsëg bu baax xaalis lay dikkal reenu fuuf reenu mbutum kéwal ak reenu bëtu jaan boo mënu am reenu bëtu jaan xam ni dafa jafe tuuti wutal reenu fuuf reenu mbëtum kéwal ak reenu xaax coy booleel yooyu xooj di sangoo juróom-ñaari fan cat bu mu fekkoon ci yow mu deñ ba set wecc takku reenu xay takku reenu waswasoon takku reenu dimbali nga koy sangoo cat dana la bàyyi te sa wërsëg dana ubbeeku ba mu jaaxal la loolu moom amut xaaral ma wala demal ma dalay ubbi te day dindi cat ci saa si amut demal ma ñëw bu suñu borom dogalee nga bind wa in yakaadu 7 fois boole ko reenu xay ba del baxal di sangu ko koy cat moom doo leen fanaan dégg nga xobu sëriis bi ñuy lekk xobi wut ci juróom-ñaari takk boo ko mënul am nga wut ci juróom-ñaari ngëpp baxal ba mu bax def ci xorom ba mu saf sàpp sangoo cat denc ci yow ba set wecc xooxu limon mooy doom yooyu ñuy saxal mu mën a jur garabu limon mooy boo ko xaree doom yi ñu ci fekk ut ci set wutal 11 xeer yu sew 11 puso nga def ko ci butéel bu transparent teg ko ñetti fan doo ko laal ñeenteelu fan bi nga sangoo ko boo koy sangoo sa tànk du laal suuf cat bu mu fekkoon ci yow mu dañ te sa buntu wërsëg da koy ibbi bu baax wutal déggu sump nga jàng ci wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa 11 dégg rek defal ci butéel di sangoo nga xool cat bu mu fekk ci yow mu dañ may set wecc loolu kay moo gaaw ci dindi cat dégg nga te wàllum cat nag boo gisee tey ji mu gën a nag mën a gaaw a jàpp mooy léeg-léeg nit ki mooy catu boppam te du ci bàyyi xel yàlla nañ ci yàlla musal dégg te catu bopp luñ màccee ci gën kon xooxu sump ngay dem wuti xooxu sump wut ci juróom-ñaar rek yoo xam ne xamoo borom booleel ak kii booleel ak xorom di ko sangoo nga xool doo catu sa bopp mu day sa catu bopp yi lii da koy dindi laaj waaw loo ko laaj mu jox la ko wutal juróom-ñaari laaj jam ci juróom-ñaari puso rek xooj boo xëyee suba galaxndiku yàbbi waat ci biir ndab li sangoo loolu cat bu mu fekk ci yow mu dañ galaxndiku bi ñetti yoon rek loolu même boo catoo sa bopp day dañ waaw dafa yomb yaasin moo tax kenn xamul lu yaasin xaaw ay boo dugalee ay warada laaw waaye dafa lay jox bu leer boo xam day di cat di bi wërsëg 83 aaya la boo amee bindikat fay ko bul nay bu ne ñeenti junni la koy bindee fay ko bul nay nga bindloo ko bu ma ko kenn bindloo ndax bindaloo ma ko kenn man yar naa fi bind ko boo ko bindee nga def si wa in yakaadu doo def warada wa in yakaadu ngay def faat yaasin aaya bu nekk nga dugal benn wa in yakaadu boo dugalee wa in yakaadu bi nga teg si la xalku dangay dindi cat waaye dangay amaale as weccet nga booleeg moom wuutal 83 xeer yu sew 83 lañset du dagg du kenn mënu ko dagg moom mooy daggaate
kenn du ko bëtt mooy bëttaate waaw. puso 83 puso du kenn du ko dugg mooy duggaate ndax ku song puso ak sa lox pusaa lay fël waaye doo fël puso. taxitu inde mooy meer bu ñu tay ceeb la ñu tay noonu kii boobu mooy taxit mi mooy kii bi kii lañ koy defaree farine loolooy taxuta inde jeex na mooy tax kii bi saxaasi du génn ci côté yi dégg nga boo amee bu xew nag moo gën a doyatiwaat bu dëj nag moom toj nga dëkk nga booleeg moom di ko sangoo sangoo ko 17 jours lu fekkoon seede yàlla lu mu fekkoon ci yow cat dañ pofton wutal 83 xob bindal yaasin si xob bu ne aaya bu nekk si yaasin nga bind ko boo pare sangoo ko nga jël xob yi weer ko ba mu wow ba mu doon sunguf nga jël sunguf soosu di ko sangoowaat doo ci desal dara koo koy pofton waaw njooyitu pofton boo ko diwee sa suuf tànk kenn mënu laa catu si bés boobu nga damm ko nii rek loolu di ci weex diwa sa suuf tànk kenn mënu laa catu bés boobu am na tomb ram li yoo xam ne boo jëlee njooyit moom tomb ko ci def ko sa loxo raayoo ko balaa ngoon ñu jox la xaalis bu tàkk def pofton daa yéeme de dégg nga kon yàlla na ci yàlla def barke te léppam daal moo bàtteel garab googu galañ gi nag bëgguma ko woon joxe ndax sunu liggéey la waaye fekkee leen ci boole waaw fekkee moo leen ci boole waaw kon yàlla na yàlla barkeel dangeen di fexe wuti ji boo leen ko daleen ni jaral nag ku mu jaralul moom bàyyi dangeen wuti ji ray doon waaw moom ngeen di wut boo leen amee reenu ray doon ngeen wut ci bu gudd rek ngeen dem ba gis mbaam bu dee ngeen gas ci suufu mbaam bi teg fa reenu ray doon bi mooy mbaam bi fa mu tëdd danga koy yëkkati waaw mag ñi nag dañ naan bu tëddee ndeyjoor bu laal bu tëddee càmmoñ jëla waaye loolu daanaka amul ci solo jëla mbaam bi rek nga yëkkati gas fa mu tëdd nga teg fa reenu ray doon bi bàyyi ko fa nga dem sa yoon bàyyil tànn ñu xéewalu lépp lekk ba mbaam bi daanaka vide nga ñëw sëlli sa reen bi juróom-ñaari fan rek doy na dana fekk mu toj ba kii nga ñëw dindi sa reen waaw boo dindee sa reen waaw lu doy waat la mu ngi noonu daal nga jël reen googu def ko ay galang yàlla yàlla barkeel nga jël galang yooyu kooko takkal cat mënu ci moom dara te dana aaru waaw bu fekkee nag moom dañ laa jox moom ñun bi ñuy liggéey nag dafa danger waaye ndéem tubaab dans la promesse est une dette xaw la mu wax dëgg la waaw te ndéem daal noonu lañ ko kiiwee bee barkeel na lool waaye daal bu fekkee bi ñuy liggéey nit ki bu yor 250 000 du ma ko liggéey laatu ndax kooku moom ku la liggéey day neewe ba dee waaw galangu ndaw la mu ci kër gi te dafa am yoon bu ma koy liggéey kooku mënuma koo joxe noonu waaw yàlla barke dégg nga waaw làmmiñu bëy ñu dem ci làmmiñu bëy na ko nit ki ut na bind way indi yakaadu bu ko neexee mu booleeg moom sangoo mu dañ làmmiñu bëy kase boo ko sangoo sax cat bàyyi la waaw duuli bëy muy neefere wut ci set defal ci butéel bu taxaas maanaam jël ci ndox mi sangul cat bàyyi la mu gën a gaaw cat kay moom mënu ci dara dégg nga waaw bëy du sangu boo ko sotti woon ndox rek ndox ma ca wàccee rek nga booleeg ndox rax ndox sangoo ko cat du mën ci yow dara waaw ñu bëy di dawee ndox la la cat di daw dégg nga kon yooyu yëpp dafay dindi cat yiñ ci jàngale bëri na téere yoo xam tey mag ñi dañ ko ci bind mu doon téere ndaw ñu ëwee ko moso bu ñu jox la nga tax tey indi cat dégg nga xaatim Suleymaan bii am na noo koy daggee boo ko takkalee nit ki ba su mekkale dina ngay dugg ñi xam xaatim dinañ xam ni ñuy dugg daal di koy liggéey ba noppi nga dem dagg ji xaatimu turaab yi dugal ko ci digg bi doy waar ko sangoo cat du mën ci yow dara dégg nga yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan jëfandikoo
dégg nga waaw tey moom secret bi ma joxe de xam naa moo indi dëgg la yàlla bàyyi waaye nag seen kii la seen wërsëg la loolu mun na ci dara faaw nit ñi def yàlla bàyyi jërëjëf mu ci mos waa kon jërëjëf sëñ bi waa kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum cet di leen waxaat rek ni numéro yi bu ngeen ko soxlawee mi ngi noonu di daw ci suuf vidéo bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon